parce que moom daf ma woon daf may duma looloo tax quoi daf na woon daf may duma moo tax quoi ma ñëw wan ko man maa la gën a bëgg a xeex yaakaar naa ne ku mos yoonu Espagne mii nii aller retour yaakaar naa ne boo ñëwee ay jàkkaarloo sa morom góor di dóorante loolu war du la déranger quoi Fatma Dia wala déet xoolal géej ni mu mel yow nga yéeg ci gaal banta ne da ngay dem Espagne ah nga dem def si ndox mi 12 jours 4 jours yoo xam ne lekkoon naanoo exemple kon boo ñëwaatee fii nii jàkkaarloo sa morom góor ay dóorante yooyu du la tax. mais tànk bi ko tegal tànk bi gis nañu tànk bi sexal nga ko tànk bi ko sexal. xam nga la moo tax saxaluma kasaade mais dama ma ko xam ne boo Dakar sama tànk kan dimanche du ma si daan munu ma si daan munul ne parce que fan ma yow kenn loo wax di ñëw macha allah dama mën a bëre billaay wala dama mën a bëre te du ñii ñoo may daan déedéet sama ngémbali du booy ñoo koy laale suuf. mais bu ñëwee ci biir bëre bi gis nañ ni yow moom am na 3 avertissement su ma juum xaw ma 4 yow sa avertissement bari lan moo tax maintenir au temps bi. waaw mais nag xam nga lamb moom moo baaxoo nii des fois nga ñëw yaakaar ne noonu la tëdd noonu te booy Dakar du nga ko yaakaar naa tamit tëlewul moom day jéem a ñëw imposé man damay bañ a reculer pour fekk c'est si ay avertissement loolu waral ma taxaw loolu moo waral lamb ji nii quoi. mais arbitre bi nag arbitre c'est le maître de terrain quoi. kon da nga jàpp ni daanu woo. non kan dem ko. ok non il faut que tamit xam nga. non daanu ma. ah daanu woo. non déedéet yow chute bi arbitre bi fan la sifflé chute bi. waaw léegi damaa def kàlla bi quoi te yàlla xam na ne man. ci ban kii instant ban instant. man xaw ma ko man xaw ma ko sax. xawoo ko. billaay xaw ma sax fan la ko joxe avertissement. da ngay jàppante yi ñaar. waaw daw na jël sama tànk. daw na jël sama tànk. ma bàyyi gas sama tànk. ñaabu golo génn. mu def 3 appui ñu yaakaar ne laal na mais nag arbitre c'est le maître des terrains quoi arbitre day jum doomu aadama la comme ñun quoi ñun dañ koy comprendre mais ñun am na lu ñu yoon may dañuy dem def li ñu yoon may mooy dem def dépose suñu retour après parce que lii non du ma ko nangu. kon jàpp ne daanu woo. barke Salaatu Faatiha bu fekkee booy Dakar daan ma yàlla bu ma amaat ndam ci état bii nii. bu fekkee man daanu naa yàlla bu ma amati ndam sama carrière yàlla nag moo yor ndam mais dama ne bu fekkee booy Dakar daan na ma yàlla bu ma amati ndam li def sama carrière 3 appels laa def. mais ñu gis ne même sa combat Kaw Gourdin bi passé après ba nga demee si nga joxaatee ci li nga xamante ni moom mooy sa victoire. waaw mais nag arbitre yi dañuy juum ay doomu aadama lañ mais tamit seen jàngat wala seen nara njaata sax seen tarbi nañ ko xoolaat quoi. parce que xajul si boppu arbitre yi. góor wax na ko li may bëre billaay ay arbitre mënuñu ko maîtriser. parce que alxuraan ko mënuñoo maîtriser say combat. mënuñu maîtriser samay combat mënul ne kii xam na li may wax bu baax kii bu yàlla waxee dëgg rek te yàlla tax bu nit waxee dëgg rek bu nit waxee dëgg kii bokk na si ñi ma taal yàlla dëgg la bëgg quoi doomu aadama waroo soxor mais dama ne la arbitre yi mënuñu ma maîtriser mënul ne. parce que man bëre bi may bëre moo xajab. fan man dama mën a bëre yow kenn du la di ñëw. billaay walaay booy Dakar yi mënu maa daan moom gëmuñu ko sax. fan laa jëm damay dem on ko fu ñii doon sànni Zarko ay tra on ko fu na ñëw ñu bëri. on ko fu ñuy topp Zarko di wax. na ñëw bu ñëwee ma ñuus ko daan ko. barke alxuraan mu ñëwee ma ndox ko daan ko. moo ne mooy on la fi ñu jàpp Zarko di nga manqué de respect te Zarko ñun ñëpp suñuy grand frère lan. Zarko bu dul dara Zarko sama adversaire mais du dërëm xam nga ñëw bu ñëwee moo gën a tëj si booy. moo gën a dëgër bopp ki daa dëgër bopp. bàyyi leen yéen de bàyyi leen booy.